بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk julit ñi ñuy del ci war rek ci jotaay yi ñu doon amal muy jotaayu firi leeral di dellu ci saar yi gàtt yi nekk ci xaaj bu mujj ci alquran, saar yi nga xamante ni lépp ci julit ñi ci ndimbali borom bi subhanahu wa taala ak yombalam dañuy nekk di ko mokkal di ko faggu. yàlla nag ci ñoom ñu xam lu mu wundu ci ay njàngale ci ay maana, ndaxte nag alquran yàlla da ko wàcce ngir mu nekk leer ak njub ñeel ñu ci àdduna ak àllaxira. te loolee nag mënut a mot lu dul yow jullit wi nga xam alquran gi lu mu wund. képp ku mu doon ci ñun, bu ko ki mu fonk di wayjur, di doom, di kilifa ci dëkk wala ci gox, bu ko bindoon nag bataaxal yónnee ko bataaxal balaa muy tëdd wala dina yennu di jéem a xam bataaxal googee du mu wund. moo xam nag làmmiñ gi ñu ko mën a bindee, xam moo nekk làmmiñ gi muy wax moom ci boppam wala beneen làkk la bu wuteeg làkkam, dina jéem a wut koo firi loolee ba mu xam li mu wund. te biir yooyu yëpp da ca bari ku ñu waxul lépp sax ci mbirum adduna rek lay dellu. asamalaak nag téere gu mag gi xamante ni waxub yàlla la, nekk ab leer ñeel la, mënoo texee ci adduna ak àllaaxira lu dul nii rek da nga téye ci téere wi. bu téyee ci téere wi de dund ko mook sunna, boobaa di ngay am texe ci àdduna ak àllaaxira. waaye boo wëlbatee woon ginnaaw téere wi de jàngoo ko, xamoo ko, jëfewoo ko, na nga xam ni toskare ñeel na àdduna ak àllaaxira. yàlla na ci yàlla musal. kon boog day yell ci ñun jéem a xeetal suñu bopp ba ma xam lan la alquran di wundu ay ñàngaleen ñu jëfe ko, lan la ñu tere ñu bàyyi ko, lan la ñu xabaare ñu fas ko. waaye du ñu yem ci loolee rek, waaye suñuy njaboot ñu yor leen ci loolee ñu xam ko. ndaxte nag ñu bare dañuy dini xaalis gu duun di ko dépenser pour lan seeni doom jàng ak tubaab, mën a làkk làmmiñu tubaab yi, moo xam français la moo xam anglais la wala weneen làkk, dugal leen ci école yow cher yoo xamante ni baadoola gu mel ni man xalaatoo sax di fa taxaw ba fay dugal sa doom, nekk xaalis gu duun waaw. loolu yëpp mu koy def nag ngir lan? ngir doom gi ëllëg am ay lijaasa, liggéey, am alal, am teranga àdduna, comme ni ñu koy waxee ñoom, am teranga àdduna. te fas yéenewul jël temps, waxuma sax génnee xaalis, jël temps bu gën a néew, waxtu bu gën a néew daal di koy jagle ngir jàngal doomam yooyo téere yàlla wi, xamante ni amul beneen téere wala leneen lu nit di jàng du koy féetee kaw abadan. téere wi mooy féetee kaw weneen téere. yàlla moo wax wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhayminan alayhi. yàlla moo wax di wax ak yonante ne ñoo wàcce ci yow téere wi ci dëgg nag, muy dëggal téere yu ko jiitu woon, muy tawraat ak injil ak yeneen téere yu ko jiitu woon, wa muhayminan alayhi, waaye nag moo leen noot. yooyu téere yàlla moo ko wàccee woon mu nekk njub ñeel xeet yu ñu jiitu woon. ànd ak loolu yëpp téere alquran moo ko féete kaw. asamalaak nag téere yoo xamante ni ay doomu aadama ñoo ko taalif, mu nekk ay xalaatin, ay tëralin, Montesquieu, Voltaire, Rousseau, Baudelaire, ñoo xamante ni koo ci jàngoon taarixam rek da nga naan sib kii de moo tarsu, kii moo alku. nekk ay yéeféer yoo xamante ni cëriñu dara, tekkuñu dara, nga jël sa temps yëpp nekk ci di ko jàng, jéem a xam fu mu juddoo, fan la dëkk, kañ la toxu, lu mu doon lekk, lu mu doon sol, lan la doon xalaat, ñaata téere la bind ak yu ni mel, lu dundam yëpp nga naat ko képp. waaye téere yàlla wi qul huwa allahu ahad xamoo lu muy tekki, inna anzalnahu fi laylatil qadr xamoo lu muy tekki, tabbat yadaa xamoo lu muy tekki, ci jéemoo ko sax xam. say doom it nga xirtal leen ci yooyu. Rousseau la ñuy xam ak Voltaire ak Shakespeare ak ñu ni mel, Platon waki Socrate ak ñu ni mel, xamoo dara ci téere yàlla wi. loolee nekkul melokaanu jullit woo xamante ni l'islam am na place ci xolam. jàpp ne l'islam moo koy texeel àdduna ak àllaaxira. kon boog ni ñuy xirtale suñu doom yi di leen yee fajar dem leen sangu, jël leen seen kaye, xool leen seen leçon yi, dem leen bu ñu amee examen nga tiit. waaye bu ñu defoon
lu mel noonu ci téere yàlla gi wala sunna yonante bi ñoom ay camphori l'islam yow bare waaye suñu dund bi naat suñu dund aduna naat ñu jàpp ne alquran moom mënul régler suñu mbir mi aduna bi moom ay xalaat ni yéeféer yooyoo saay yu mag yooyoo ma tuddoon noonu di Voltaire rek Montesquieu ñi nga xamante ni ñu bare ci ñoom bind nañu ay téere di saaga suñu yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñu bare ci ñoom ku leen xam-xam na loolee ci ñoom nga jël sa aduna yëpp def ko ci noonu loolee deltu ginnaaw gën ko wees yàlla na ci yàlla musal ala kulli xaal fii yàlla subhanahu wa taala wax wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja foofee la ñu yem nga gis nag yàlla mu ne da nga gis ne nit ñi ñu ngi dugg def ay mbooloo yu bare di dugg ci diine l'islam diine yàlla ja nit yooyu nag mu tudd foofee boroom xam-xam yi ñenn ñi ci ñoom nee nañu dañ ko boyal mooy nit ñëpp moo xam gox bu ñu mënti jóge ñëw di dugg nga gis leen ñi ñëw di dugg si diine l'islam comme ni mu ñëwee woon ci kanam tuuti ñu wax ni ci hadisu Amr ibn Salama mi wax ni ba yàlla wubbalee yonante bi alayhi salaatu wasalaam Makka da gis nit ñi nag commencé di njëkkanante di dugg ci diine l'islam nit ñi jóge ci gox yu bare ñëw di dugg ci l'islam ñu ne kon boog war a ayta naas nga gis nit ñi mooy nit ñu jóge ci gox yu bare yu wute di dugg ci diine l'islam ñeneen ci borom xam-xam ñu ne déedéet nit ñooñu dafa boyal baat bi rek waaye namu ci doole lim ci namm mooy ñu jóge ci gox googe ñu tuddee Yaman ok Yaman ñooñu la ci namm ni waa Yaman ñoo nga gis ne waa Yaman ñëw di dugg ci diine l'islam ñu ne li tax ñu ne loolee lay tekki ne ndaxte yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa ñëw ci hadith ibn Abbas mu ne baynama nabiyu alayhi salatu wa sallallahu alayhi wa sallam bil Madina mu ne jamono ji nga xamante ni yonent bi ak jamono dafa nekkoon Madina id qaala allahu akbar jaa nasrullah wal fath jaa ahlul yaman qawmun naqiyatun qulubuhum layyinatun tibaa'uhum al imanu yaman wal fiqhu yaman wal hikmatu yaman aw yamaniya ibn Abbas mu ne yonent bi alayhi salaam sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a nekk Madina jékki-jékki rek ne allahu akbar yàlla gën a màgg lépp jaa nasrullah ndimbalu yàlla de dikk na wal fath ak nam ga dikk na jaa ahlul yaman waa yaman de ñëw nañu ñu nekk nag ay nit yoo xamante ni seen xol yi dafa set wicc waaye nekk ñoo xamante ni dañoo nooy mu ne al iman li di gëm de yaman la mu ne yaman la dëkk wal fiqu yaman dégg diine tamit foofee la bàyyee ko wal xikmata xereñ tamit yamaniya ci ñoom la bàyyee ko loolu nag am na prime boo xamante ni fii du place am waaye nag fii li gën a lëng daal mooy da nga gis nit ñi di dugg ci diine l'islam mooy ko boyal moo xam gox bu ñu mënti jóge moo xam yaman lañ jóge wala beneen gox saa soo gisee nit ñi daal ñu ngi màng di ñëw di dugg ci diine l'islam loolu la ci yàlla nam diine nag bu mu ci nam fii diine yàlla ga la wax wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillah diine yàlla ci diine yàlla mooy l'islam ndax yàlla moo wax ci alquran inna diina inda allahi l'islam amul benn diine te yàlla loolu l'islam loolu la jullit bépp war a fas waroo fas ni diine yi déedéet ku mu neex ki yàlla rek moo xam ko jub loolee day fecc sa diine l'islam képp ko jàpp ni beneen diine wér na beneen diine nit mën nga ci mooy ba am ngeen mën a yàlla ginnaaw bi yonent bi ñëwee na nga xam ni sab l'islam fecceeku loolu moom dafa war a leer ci bopp ñëpp ku nekk ci jullit ñi da nga war a fas ni beneen diine bu dul diine l'islam ni ñu ko mënti tuddee nag ni ñu ko mënti tuddee diine koo xamante ni wérul te diine yi nga xamante ni yeneen la ñu war ci l'islam génnul ci lii imma mu nekk diine goo xamante ni te cosaan diine l'islam diine la woon waaye ñooñu diine googu soppi nañ ko daal di ko yàq dugal ci lu ci bokkul génn ci lu ci bokkul lu mel ni diine yahudi ak nasaraani wala mu nekk diine goo xamante ni nag moom diine goo dañ ko sos mooy ceddu gi kon suñu maam yi dañu nekkoon laata l'islam bi ñëw di jaamu xëramaki ay xambaki di jaamu ay lu ni mel ay garabaki di jaamu lu ne ñu koy jaamu loolu ak arab yi dañu nekkoon di jaamu xëram ak yu ñu mel noonu waa Égypte ñu doon jaamu seen faraw na yeeg seen yàlla yu bon yooyu tubaab bi tamit saay ñu doon jaamu ay mbir yoo xamante ni dara wéru ci yooyu yëpp diine yooyu yëpp da nga war a gëm ni benn wéru ci ci képp kaw suuf tey ji benn diine rek moo ci nekk diine bu yàlla gërëm nangu nit ki nga diine woo ko muy lan diine l'islam bi yonante bi alayhi salatu wasalam woote jëmee ci loolu inna diina inda allahi al islam kon boog nga gis nit ñi ñuy dugg def ay mbooloo ci biir diine yàlla ja mooy ci diine l'islam waaw yàlla mooy wax wa man yabtaghi ghayra al islam diina falan yuqbala min wa huwa fi l axirati min al xasirin képp ku sàkko beneen diine wala ci l'islam moo xam noo ko mënti tuddee waaw donc nga jàppee ko diine rek xamal ni yow li nga jàpp noonu dara wéru ci moo xam diine franc-maçon la
waaw ndax te franc-maçon diine la ñoom sax ak mbooloo lañ ci yahudi ku xam diine yi xam na loolee waaw xam na loolee li ñu wote dara wéru ci ku ko gëm xamal ni yow yéefee nga sa julli sa woor sa aj dara wéru ci naxee da ngay def da ngay jéem a nax nii moo xam diine yahudi moo xam diine nasaraan yi moo xam diine maam yi fi nekkoon te ñenn ñi nekk ci ceddo wala ñenn ñi raxee ko l'islam di cigin cagañ waaw cigin cagañ jël lenn ci diine l'islam jël lenn ci diine aada yeeg ceddo yi ay xambaki dem ci ay guyaki yu ni men loolee tamit ku ci nekk xamal ni nekko ci diine l'islam nag diine l'islam bi udxulu fi silmi kaafa la yàlla wax da ngeen dugg sa diine l'islam nekkul diine goo xam ne da ngay doxe bopp rocc ci ram déedéet lépp ngay dugg mu jeex takk nga nekk mooy loolu mooy sibghatullah mooy cuubu nag ci diine yàlla tuubu waaw c'est wicc loolu mooy diine l'islam mais munoo jël lenn ci diine maam yi boole ko lenn ci diine l'islam yi di daw nag ne yow jullit nga loolee boo ko defee xamal li nga def nu wérul afa tuminuuna bi ba'd al-kitaabi wa takfuruuna bi ba'd ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi bàyyi leneen déedéet téere yàlla bi dañ koy jël lépp mu jeex nañ bàyyi diine maam yi bàyyi wëlis yeneen diine yëpp waaw weddi yeneen diine yëpp jàpp na ci benn diine bi rek muy diine l'islam waaw boo leen gisee nag boo demee ba gis loolee muy nit ñi màng ñëw di dugg ci diine yàlla gi muy diine l'islam waaw mu ne afwaajan boobee mu nekk mooy ay mbooloo yu bare toppalante nag kon nu yàlla wax kullamaa ulqiya fiihaa fawjun wax ci safara mu ne saa suñu fa sànni rek ak mbooloo fawjun loolu mooy benn bi afwaaj mooy yu bari yi mooy ay mbooloo yaani aljamaa ithra aljamaa mbooloo nag topp benn mbooloo ñu nekk ay mbooloo te loolee nag yàlla wax fii yàlla xewee leen ko yonante bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw gi mu ubbee Makka moom yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañ mu ngi ko ubbi ci atum juróom-ñett ginnaaw gàddaayam gi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla ubbi Makka waaw ginnaaw loolee nag ginnaaw ba mu ubbee Makka nit ñi ñu ngi doon ñëw nag di ñëw Medina di ko fekk foofu di jaayante ak moom di dugg ci l'islam ba atum juróom-ñeenteel bi sana tasia dañ ko doon tuddee woon aamul wufuud mooy at bi nga xamante ni mbooloo yi ñu ngi màng nag di ñëw Medina waaw nekk ay mbooloo yu bare jógee ci gox yu bari ñëw foofe ci yonante bi alayhi salaam jaayante ak moom di dugg ci diine l'islam yàlla nag mu ne loolee bu amee nag nga gis loolee mu ne fa sabbih bi hamdi rabbik na nga sabbal te sant sa borom nga sabbal sabbih bi hamdi rabbik na nga sabbal te sant sa borom wax jooju moo foofee nag na nga sabbal googee borom xam-xam yi wax nañ ci ñaari wax ñenn ñi ñu ne sabbal gi mooy lan sabbal gi mooy nga julli parce que nag julli dañ koy tuddee sabbal julli dina ñëw léeg-léeg ñu tuddee ko sabbal loolee toxoon nañ ko ci Ibn Abbas ñu ne fa sabbih lu mu ci nam foofu mooy nga sabbal mooy na nga julli waaw ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet sabbal gi daal mooy sabbal gi ñu xam subhanallah ak yu demee noonu waaw te wax yooyu nag moo gën a lëng moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ko Aïcha soxnam jooju di Aïcha radiyallahu taala anha wax yonent ginnaaw loolee da doon bëri lu mu doon wax subhana rabbil azim rukuwe subhana rabbil ala bu sujjote yete awwalul Qur'an muy jëfe alquran fa sabbih bihamdi rabbik na nga sabbal te nag sant sa borom bihamdi rabbik loolu am na ñaari firi mooy na nga sabbal buy ànd ak sant sa borom mooy ne na nga boole ñaar yooyu mooy sabbal ak sant sabbal gi lu muy tekki mooy dàqal yàlla bépp wàññeeku lépp loo xamante ni motadi la wàññeeku da ko war a dàqal yàlla ndax yàlla nag mooy ku mat mooy as-samad ko xamante ni dafa mot sëkk mot ci xam-xamam mot ci ay jëfam mot ci déggam mot ci lépp dafa mot borom bi mot googooy moo tax mu dàqal boppam ak doom ndax am doom nag ak motadi la ci côté ndax ki am doom mooy ni soxla na doom jooju ku am doom rek loolu weesoon na ku am doom soxla nga doom ji soxla nga boo demee ba tëre doom joojoo taxawu la moo tax nit ñi bu ñu amee doom ba doom ji xaw a dëgër mënul leen dara da leen di metti nit ñi léeg-léeg ñenn ñi di xas doom jooju ñeen naan doom ji tekkiwul dara bàyyi mu ngi nii wala ndeyam mu ngi nii soxla ko mënul ko dara mu ni ñooñu dañ ko soxla yàlla nag soxlawul kenn moom mooy as-samad nit ñee ko soxla bal du ma ne nit ñi sax jaam yëpp ñoo ko soxla muy malaayika ak jinne yeeg garab yeeg lu ñu xam ak lu ñu xamul ñoom ñëpp dañoo soxla seen borom subhanahu wa taala amul kenn ci ñoom koo xamante ni lu toll ni tarfata ayni dina ñëw sa dund doo soxla borom bi subhanahu wa taala kon boog sàbbal mooy nga dàqal yàlla bépp ak doom ak nelaw ak sonn ak ñàkk xam ak fàtte ak xiif ak leneen nga dàqal ko sa borom bi subhanahu wa taala
moo tax ci waxoon ni waa Sénégal bu yàlla xeebee li ñuy jaamu kon yàlla perte koo koy perte kooku ak ñooñom ñu ko gëm ci loolu ñoom ñoo perte yàlla soxlawul jaamu waa Sénégal ak keneen doomu aadama yi ci aadama ba ci suñu seen jaamu yëpp yàlla soxlawu ko ñoom ñoo ko soxla borom bi subhanahu wa taala jaamu googee ñuy jaamu yàlla seen njëriñ la ñoom di njëriñu yàlla soxlawul kenn moom moo tax mu bokk ci toom al-ghani mooy ki woomal soxlawul kenn moo tax wax yooyu waxu ñàkk teggin yooyu mooy ni ñàkk yaru rek la ñàkk xam diine ak réer ak bew waaye ku nekk ci loolee nag néega ni ko rek mu jëntalam fan lay nekk bu tuubul nekk mu jëntalam fu muy nekk fii ci àdduna balaa laata àllaaxira yal na yàlla musal ci pexe ñooñu yàlla soxlawul kenn yàlla soxlawu ko waaw donc fa sabbih kon boog na ko sàbbal nga dàqal ko lépp loo xamante ni ak dàkk la ak wàññeeku la nga sant ko nag nga boole ko sant bi nag mooy nga saxalal ko mat ak mot moom borom bi subhanahu moom dafa mot yàlla loolu tax ñu koy sant mat fu mu mot ci ay jëfam ci ay melokaanam ak ci xéwal bi muy xéwal nit ñi ak ci lépp loo xam dafay dellu ci ay melokaanam ak ay turam moo tax ñu koy sant moom borom bi subhanahu wa taala waaw loolu ak pirin la mën nañ ko firee neneen mooy ni na nga sabbal sa borom mooy ni isti'anatan bima hamila bihi nafsahu mën nañ ko sabbal boo xamante ni nag da nga koy wéer su ko ndiku ci moom li mu bàkkee boppam ndaxte nag nekkul bépp sabbal la yàlla di gërëm am na ci ay kuréel yu génnoon ne dañuy sabbal yàlla dàqal ko lépp loo xamante ni ak wàññeeku la fekk ay mbir yu bari yàlla saxalal boppam ci alquran yonent bi saxalal ko ñu dàq ko waaw bu ne yàlla mu ngi ci kaw ñu ne déedéet yàlla nga fépp waaw bu ne yàlla am na loxo te yàlla moo bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yasha ñaari loxom yàlla saxal bopp ñaari loxo ñu ne déedéet amul loxo waaw yàlla saxal ni moom day wàcc bu guddi gi bu desee ci xaaju mujj yi day wàcc ba sax ñu ne déedéet ne dañuy sabbal yàlla mooy lan mooy li yàlla saxalal boppam nga saxalal ko bopp yàlla la yonent bi saxalal yàlla nga saxalal ko li yàlla dàqal boppam nga dàqal ko yàlla la yonent bi dàqal yàlla nga dàqal ko yàlla yam foofe nag ay doo daas sa xel rek lu la neex wala lu neex ñi la jiitu sa kuréel nga saxal ko wala nga dàq ko loolu ak réer la yàlla ci yàlla musal yàlla gannaaw gu mu waxee loolu nag wastaghfiru mu ne wastaghfiru te nga sàggu njëgalam nga sàggu njëgalam moom borom bi subhanahu wa taala waaw sàggu njëgalam mooy lan mooy nga sàkku moom borom bi mu aar la ci lor yi mën a jugee say bàkkaar na sa doomu aadama mi ne day am ay bàkkaar te bàkkaar da lay lor adduna ak àllaaxira booy sàkku njëggal mooy nga sàkku lor yooyu di jugee ci bàkkaar yooyu yàlla daal di la ci musal kon boog sàkku njëggal nekkul rek yàlla suturaal la déedéet looloo tax ñaari baat yooyu di al maghfira ak al afu ñaari baat yooyu dañu wute bu ne afu mooy lan mooy yàlla fomp njeexintalu bàkkaar bi te loolee nag mën na nekk ab gannaaw gu mu la tegalee ak mbugal ba pare amal maghfira mooy njéggal moom mooy ni yàlla da lay aar be bàkkaar googee du la lor te du musa ànd ak nag ak mbugal mu ne nag innahu kaana tawaaba moom nagoo ko waan la mooy kuy nangu tuub moom borom bi kuy nangu tuub tuub nag buñ ko waxee mooy lan xam nga nit ki léeg-léeg mën nga ñëw ñu wax la yaa def benn mbir nga ne déedéet defuma ko nga miim léeg-léeg mën nga ne maa ko def waaye li tax ma def ko nag lii moo tax nga layal ko léeg-léeg nag mën nga ko def après ginnaaw gi nag nga ne maa ko def de te li ma def nag du yoon juum na loolay tuub daal kon boog mooy lan mën nga wax ni mooy bàyyi bàkkaar gi nga defoon daal di koy rëccu waaw daal di nag am dogu ci dootuma delluwaat ci bàkkaar googu li nga yàqoon def mu ñaaw ci wax ci jëf ak yu ni mel nga jëm koo defaraat kéem li nga mën ci ay jëf waaw
jaam bi nag buñ ne diw tawaab la moom ci jaam mooy ku bari lu muy tuub buñ ko waxee nag ci yàlla moom mooy koo xamante ni dafa bari li muy nangu tuubu jaamam yi mi nangu tuubu jaamam yi saar wi nag ñenn ci saxaaba yi ni ñu ko déggee woon mooy lan nga jàpp ne si saar wi daal loolu nag muy bér ci saar wi yàlla ci digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sabbal ko daal di koy sant moom borom bi waaye daal di jéggalu borom bi subhanahu wa taala saa su demee ba gis ni yàlla dimbali na ko dimbali bu yàlla dikk na waaye tamit ndam gi jot na ci ndam ga ci waa Makka ne daal loolee da ko yàlla sant ngir lan ngir mu gërëm xéwal gu mag googee loolee nag comme ni ñu ko waxee moom ñooy lu bees ci saar wi de yu bari ci sahaaba yi noonu lañ ko déggee woon amma Umar ibn Khattab nag ak Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas ñoom dañoo dégg ni saar wi li mu wund mooy lan li muy junj mooy jege faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu tax yàlla digal ko na tëjee ay jëfam jaamu yàllam yeeg tëje ay jëfam ak jottali xewal gu mag gi di yonent ki ko yàlla yónne na ko tëjee ak jëf yi nu mel nii mooy sàbbal yàlla gërëm yàlla jéggalul borom bi ngir lan ngeen mën a préparé wu nag ba mën a dajeeg boromam subhanahu wa taala ndaxte nag dafay aajoo jege buy dajeeg boromam ginnaaw faatoom mu jege ci melokaan bu gën a mat melokaan yi moom ndax li ko yàlla dimbali waaye li ko yàlla jox ndam ci waa Makka bi nga xamante ni l'islam yamatul rek ci Makka yamatul Madina waaye goxu arab yi ñi dëkk ñu tuddee ko jaziratul arab l'islam dugg na ca mboole yu bari ñëw dugg ci diine l'islam yi moom yonent bi alayhi salaam mu jottali gu mot da ko yàlla santoon jottali ko bàyyiwu ci dara jottali ko anam gi gën a rafet ci anam yi ba l'islam mu jàngal nit ñi nan la ñuy jaamoo yàlla nan la ñuy gëmee yàlla nan la ñuy sellalee diine gi ñeel borom bi subhanahu wa taala yemul ci loolee jàngal na leen ba bàyyi leen ci yoon koo xamante ni yoon gu tuub la te leer nañ guddeeg bëccëg yam mooy ni boo demee ba nekk ci ay guddi mooy ay fitna ay tartar guddi googe tartar yooyu ak bëccëg ñoo dem da ngay xam bu baax fan la yoon wi nekk kon yaa ngi nekkoon ci leer dara du la lëndëm mbir lu mu tar di nga xam ne yoon wi mooy fii di yàlla rëdd ne aw leen ca yoon wi mooy fa yonent bi awoon du feneen kon boog ginnaaw gi mu defee loole yëpp jottali jàngale ba dina gi mot yàlla dimbali ko ci noonam ya ubbi mag nit ñi manga nag ñëw dugg ci islam kon boog amatul lenn lu muy def ci kaw suuf kon boog na sabbal borom bi na sant borom bi na jéggalu borom bi ba am melokaan bu gën a ba yegg am melokaan bu gën a mot ngir jege wala boog ngir dañu teg borom bi loolee la ci Omar dégg moom la ci Ibn Abbas dégg radiyallahu anhum déggin googee nag Omar am ci ak Ibn Abbas radiyallahu anhuma mën nañ koo delloo ci benn ci ñaari mbir yi imma mu nekk loo xamante ni Ibn Abbas ak Omar ñu ko déggee ci hadith bi romoon Ibn Abbas di wax ni yonant bi ba yàlla wàcce saar wa dafa woo Fatima doomam ja yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nu'iyat ilayya nafsi ne ko tàggee nañ ma sama bopp ñu dégg ci kon boog ni saar wi day wane ni moom de faatum jege na mën naam foofu nañ ko jëlee waaye mën naam tamit loo xamante ni ab déggin la bu dee yàlla may ñu tuddee istinbaat bu ñëw ndaxte yàlla dafa tudd ci saar wi de lii di sàkku njéggal mu ne wastaghfirhu te na nga sàkku njéggalam te xam nañu jaamu yàlla yi lu ëpp dañ koy tëjee njéggal dañ koy tëjee ab njéggal tey ji boo taxawee di julli ba sëlmal li ngay njëkk wax ba sëlmal ci sunna mooy astaghfirullah jéggalu sa borom ñetti yoon yàlla nit ki tamit boo ajee ba pare da ngay jéggalu borom bi subhanahu wa ta'ala boo demee ba pare da ngay jéggalu waaw bo ak yu bare da ngay sabbal yàlla jéggal ci jaamu yàlla ci loolee mën naam Umar ak Ibn Abbas dañ ci dégg comme que yàlla mu ngi tëjee mbir mi jéggalu mu ni yonent bi jaamu yàlla gu mag gi ko yàlla santoon mooy lan ne ko yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka yow ndaw yàlla bi jottali li la yàlla jox
kon boog mu nekk jaamu yàlla goo xam ne yàlla moom la ko jégleen waaw di ko wax yu moom amul keneen ku ñuy wax bi ci xeet wi sant ko nag mu jottali wax ne loolu yàlla jox ko maa ñu dégg ci ni comme mu koy wax naan na nga jéggalu na nga sàkku jéggalu borom bi loolu day wane ni jaamu yàlla googu jeex na kon boog lii ab tàgge la waaye wute googee dox ci saxaaba ci fii aaya bi ñi déggee ci lii ñi déggee ci leneen loolu nekkul wute goo xam ne lañ tuddee ixtilaaf tadaad nekkul wute mën nga leen boole ñoom ñëpp mu ni benn aaye wala benn saar mën na am ay maana yu bare bare kenn ci borom xam-xamu saxaaba yi tudd genn maanaa gi keneen ki tudd beneen maana loolu tekkiwul ni li ñu wax dafa wute loolu tekkiwul ni li ñu wax dafa wute waaw waxoon nañ ni saar yi daal ba mu wàccee suñu yaay Aysa mu ne ba mu ginnaaw gi mu wàccee yonent bi julliwul ak julli ginnaaw gu saar yi wàccee idaa jaa nasrullahi wal fath lu doon rek day wax subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li li gu mu julli rek da ci wax loolu ñëw na ci yeneen nettali muy wax ni yonent ginnaaw loolee da doon bëri lu muy wax ci rukkoom ak ci bu sujjotee subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li yata'awwalu alquran muy jëfe alquran kon boog lii mooy saar wi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dégg alquran ak tënku ci ak jëfe ko yàlla mën na loole yàlla nañ ko yàlla defal yàlla may jullit ñi ñu am pas-pas bu leer nañ ñu am tawxiid wéetal yàlla kott bañ ko jaamu bañ ko boole kenn ci jaamu gi dub yonant dub malaaka dub sëriñ dub walliwu dub borom xam-xam dub kenn yàlla may ñu teg suñu tànk ci sunna yonent bi lépp loo xamante ni wutee nag sunna yonent bi bu ci nit ñëpp nekkoon te nag loolu mënut a nekk waaye bu ci nit ñëpp nekkoon ñu bàyyi ko ni wàcc ko ni yàq bu naqari nekk nag ci sunna yonent bi kott ba dee ci loole yàlla may ñu dëppale xol yi ci dëgg muy alquran ak sunna ak dégginu saxaaba yi yàlla may suñu dëkk yi ku jullit yëpp may ko jàmm waaye suñu dëkk woowee di Sénégal yàlla may ko jàmm yàlla aar suñu njiiti dimbali leen may leen tamit ñi leen di xelal nekk ñu baax di leen xelal nag loo xamante ni mu ngi ci alquran ak sunna yàlla dimbali leen ba ñu àtte wa alquran ak sunna ndaxte loolee rek nag lañu yàlla sant nañ ko àtte waaw yàlla loolu la wax yonentu fahkum baynahum bima anzala allah yonent bi mu ne ko na nga àtte seen diggante li yàlla wàccee kon boog ñu ñaan yàlla mu may buur yooyu xel goo xamante ni dina màcc ba ñu mën a àtteewu téere yàlla wi wa ñu àtteewu téere yàlla wi ñi leen di digal tamit yàlla dimbali ñu xirtale ci alquran ak sunna yàlla def lépp loo xamante ni ñu ngi koy dogal ci dëkk bi mu nekk loo xamante ni njëriñu doomu aadama yi la yàlla aar leen leeral seen xel leeral seen yoon yàlla na leen yàlla musal ci képp koo xamante ni mu leen di xirtal ak ci loo xamante ni wutee nag alquran ak sunna yàlla na leen ci yàlla na yàlla dox diggante kooko ak ñoom ba bu mu yegg si ñoom yàlla jàppale jullit ñëpp nangu suñu koor ak koor jullit ñëpp subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum